Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. comme ñu ñaan jàmm ci réew mi comme ni ko Tapha waxee léegi rek sëñ bi si commune bi lay yeewoo lépp lu mu yéene si jàmm si commune bi la koy yéene kon lu muy dox si jàmm rek si commune bi la koy dox moo tax at mu nekk nag dañuy jóge foofu ñëw fii seet maire seet préfet seet ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital yi seet gendarmerie jàmmal leen waxtaan ak ñoom sargalante ak ñoom delluwaat bu moom bu nga defee nag mu delluwaat si yeneen yitte yi ba ngoon mu def ay ñaan ak yeneen léegi nag noonu ngi sant bu baax di gërëm si teer dalal bi nga ñu dalal ndaxte moo nañ si bunte bi rek ngeen wax sargal rek dem waaye nag gis ni ngeen daral li ngeen ñu teeroo ngeen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah jaageen jëf. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax nee na mi ngi leen di balu àq te di leen baal àq nee na mi ngi ñaan su borom yàlla nan boole jéggal nee na ci nuyoo beeg siyaar bi mi ngi ciy jiital kilifa gi yàlla dénk barab bii muy monsieur Pape Sow ñu gën ko xam ci Alpha Bokar Xuma sëriñ bi nee na mi ngi koy siyaare mi ngi koy ñaanal di gën a feddli kóllëre gi moo ak moom di jaar ci moom di nuyu mboolem personnel bi mu bokkal commune bi di liggéey bi di ci jiital premier adjoint au maire soxna Fatou Dramé di ci teg adjoint au maire soxna Binta Diop ak mboolem kilifa yi nekk ci commune bi yëpp ak mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi yëpp sëriñ bi nee na yéen ñëpp mi ngi leen di nuyu di leen jox wàccuwaay wi leen yàlla jox di fetli seen digganteeg moom di rafetlu seen taxawaay ak yittewoo gi ngeen yittewoo nit ñi
ak yittewoo ngeen yittewoo liggéey bi ak bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel askan wi ak bàyyi ngeen bàyyi xel bisu diine yi mel nii ngir dimbalee ko diine ji sëriñ bi nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax soxna Fatou soxna Bintu nee na ngeen santal ko monsieur le maire xam nañ diggam ak moom dox bi muy dox da ko doon ànd ak ñun di ko dox yàlla dogal ren da ko fekk ci tukki waaye teewul taxaw bi mu war a taxaw lépp def na ko wuutu ngeen ko ci yéen tamit ba noppi taxawal ko sëriñ bi nee na jëmm ji nekk fu waaye lépp ma ngi fi kon nee na sant na ko bu baax nee na yéen it mi ngi leen sant bu baax lii la ànd di jariñ fu ne nga ne fa yàlla rek a ko man lu ne nga fekke ko yàlla rek a ko man mbir mu ñëwet mel na war a melit yàlla rek a ko man waaye yàlla dalay booleeg ñoo xam ni danañ la mën a wóotu ci yenn yi jàppale la ci yenn yi ba sab liggéey rafet sëriñ bi nee na kon sant na leen bu baax di sant mboolem bokki noflaay yi mu àndal jiital ci chef du village Baye Omar Diop El Hadj Omar Diop di xarit sëriñ bi di wëllëroo sëriñ bi di soppee sëriñ bi di nit ku baax ku rafetub taxawaay bis bi bañ ko dooree ba nëga ni amul bis bu ciy ñëw te du teel a sol ay yéreem ñëw daara ja ngir ànd ak ñun liggéey bii bu ca jógee noonu lay wéyale bis bi liggéey bi bu njëkk da daan dox comme ni nii doxee xañ na ak mag gi koy dikkal moo tax sëriñ bi ne ko del dugg ci oto yi topp ci ñun ba yegg doo ko wàcc kon Baye Omar sëriñ bi neen sant na la bu baax di jaar ci yow di sant bokki Noflaay yëpp bokki Sangalkam yëpp bokki gox bi yëpp Imam Moustapha bokk yu jóge Siin sëriñ Moussa ñoom ñi jóge Siin ak sëñ Mamadou Ndiaye ñi jóge Somb ñi jóge Bambey Jambey sëñ bi neen sant na leen bu baax sëñ Aline sëñ Aline Diop di ko amub taxawaay sëñ Siide ak sëriñ Biram sëriñ bi nee na sant na leen mbokki taalibe yëpp ak seen taxawaay bu rafet di sant mbokki taalibe yëpp ci seen taxawaay bu rafet ndax nee na ñoom bis bi yéen a ko téye ak seen fukki loxo taxawaay ba ca war ñu koy def góor jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen sant bu baax di bàyyi ak suñu borom mi nga xam ni jeexalu dara te mën naa maye lépp te jaamam ñi rekk la koy jox mu may nu lu dul jeex tey ak ëllëg te saxal nu ci dàkk jërëjëf soxna si. ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax a baax si turu Alpha Bokar Xumma di nuyu chef de village bi mu àndal ak notable yi mu àndal di nuyu responsable yi fi nekk Amakumba Ndoye ngi nii toog Aswadda ngi ne la toog Doudou Gueye ngi nii sama gannaaw Ousseyn nga ne la toog bés bi nag ni ñu ko yëgee dafa xaw a gàtt si ñun parce que information bi dañ si teel a yóbbu mais def nañu ay jéego ba tey am na ñu ñëw dalal fii sëñ bi si absence monsieur le maire man sama xel dafa dal li tax sama xel dal bi ma duggee gis xasayet yi sama xol bi dafa sedd guy ma xam ne ñi dara ñoru leen lu dul diine sëñ bi yal na la yàlla gën a dëgëral yal na la fi yàlla gën a yàggal yaa sa njaboot gi comme ni nga ko waxee rek 16 ans am na ñoo xam ne yaa ne woon tuf seen nopp waaye yaakaar naa ne tey ñooy jàng xasayit yi ah monsieur le sëñ mbir yi ñu nit ñu lay dénkaat monsieur le maire bu baax a baax a baax muy xale ah yàlla def ko mu jël commune bi ndax tey ba avant muy jël commune bi da daan def si askan wi xëy na tey moo tax ba mu soxlaa commune bi mu yomb waaye nag anam ya mu ko jële dafa métti woon lool waaye nag loo muñ mu jeex loo muñu du la fa fekk te tey yaakaar naa ne jafe-jafe yi mu muñ moo tax tey lépp a fekk ko fi monsieur sëñ bi ñu lay dénk monsieur le maire nga dolli ko ñaan xam ne li mu yenu diis na commune Sangalkam surtout inondation yi ñu jëm sëñ bi loo si man si ñaan pour yàlla oyofal ko
ba coow du jub Sangalkam dara du jub sëñ bi ñu ngi la koy yegg si turu monsieur le maire Alpha Bokar Xuma nekku fi de waaye xelam bépp a ngi fi ndax minute bu jot mu woote madame le maire foo toll ñu ne ko incha allah léegi ñu yegg si sëñ bi ñun commune Sangalkam amuñu sa fay man c'est la première fois ma teew si ndax daaw ma dem sax moom amu kumba mii ñii ñoo daan dem si marche bi mais comme nekku fi nag mel na ni ñun ñu ngi fi te yaakaar naa ne feese nañu palaasam munu fee wax ñun lu ñu waxul parce que xam nañu li ñuy wax xam nañ li sew si commune bi xam nañu sa diggante ak moom sëñ bi amuñu sa fay dénkaan nañ la sa doom sa xarit sa doomi ndey nga dolli ko ñaan gën ko boole sa njaboot parce que loolu rek la soxla nit ku ko dooleel la bëgg boo ko jiitalee ba pare doo ko pakasal te xam naa ne yow sëñ bi parce que solo monsieur le maire ndax tey entrée bi ku fi dugg sa xol sedd na ndax lan jàmmalaa pee rek ngay dox comme naka sa kilifa yi doon doxe sëñ bi yal na la yàlla dolli jàmm yaa sa njaboot gi nga àndal di ñaanal le chef de village de Noflaye moom it yàlla yàggal ka fi ndax barka démb bi préfet oote moom mi teew na mënoon ne na mag la mais moo ñëwal boppam déglu taataan te xam naa ne ba mu demee waxtaan na ak njaboot gi madame la maire Binta nag moom mën naa sax bañ a wax si moom ndax yéen a ma ko gën a xam seen doom la seen xarit la seen lépp la taxawaayam bu bés bi ñëwee dootoo am jàmm bu ko mënoon ne yenu sax da kay yenu di dox parce que xam naa fi ko bés bi toll diggante moom ak sëriñ bi ak monsieur le maire Alpha Bokar Xuma monsieur le maire Alpha Bokar Xuma teg ko foo xam ne dafa sori man xam naa si dara liñ koy ñaan nag mooy mu gën a góorgóorlu jigéen ñi askanam déglu ay conseil parce que xale la day doog a dem te politique du vitesse fond la Binta jërëjëf yal na la yàlla dolli jàmm gën la fee yàggal ba li nga bëgg si Noflaye yàlla jàppale la si ñu fekk ko ñun ñëpp ànd ak suñu kilifa monsieur le maire Alpha Bokar Xuma nga dolli ko ñaan nag si wér gu yaram ndax wér mooy lépp boo ko amee loo bëgg a def ko monsieur sëñ bi daal kàddu yaa ngi noonu lu si dëng si man la lu si jub rek ñu baaxal rek moo tax ñu yëkkati ay kàddu xam ne bés bi ñor na la te ni mu la ñore it ñun noonu lañ la ñore foo teg tànk na mu ko daan tege tànk dañ fay ànd ak yow incha allah bi bés bi suñu bés la noo ko bëggee rek noonu lañ la siy jàppalee si tey ji bu soobee yàlla bu dee préfecture dañuy ànd ak yow waaw bu dee préfecture dañuy ànd bu dee gendarmerie dañuy ànd bu dee fëleet hôpital ba dañuy ànd incha allah foo teg tànk rek incha allah ñu naax yow dinañ fa bokk a teg tànk ba bés bi ni nga ko bëggee journée la paix naka maam yi bëggee woon incha allah dinañ ko ànd ak yow ba mu jeex tak si ndigali monsieur le maire Alpha Bokar Xuma di jaajëfal ñëpp wasalaam. ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Tuuba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant si Ahmadul Xadim nee na mi ngi sant boromam bu baax ci bisub tey bii ngir jàmm ji nu jóg di ko dox sun borom mi nu defal kàttan nu mën koo dox ban agsi ci barab bii nuy ñaan yàlla delluwaat sëriñ bi nee na mi ngi ciy sant yàlla bu baax yàlla may nu fukki at ak juróom-benn yi yëpp ñuy taxawee bis bi ni nu koy taxawee ñu ngi delloo njukkal sunu borom moomu di wax alhamdulilahi rabil alamin di sant kilifa gi ñu fekk si muy sëriñ sous-préfet Mamadou Diouf sa adjoint bi Moussa Sow sëriñ bi nee na yéen ñëpp mi ngi leen di sant te di leen gërëm mi ngi leen di jox wàccuwaay wi leen yàlla jox sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla su borom gunge leen seen mission bii
ngeen gën ci am ay ndam yu yaatu di jaar ci yéen nag di nuyu préfet di nuyu gouverneur di nuyu ministre de l'intérieur waaye di nuyu président de la république bi nga xam ne moom ngeen fi toogal ba noppi mu dénk leen li jëm ci askan wi ñu gis ni saytu gi ngeen koy saytu rafet na lool jekk na lool yéwén na lool ba ci bisu tey bi nee na dox bi ñu fiy dox ginnaaw bu dogalu sunu borom bi jàllee yow mii di kilifa gi yaa santaane lu tax ñu mën a dox boobu ndax li ñuy wax voie publique nga xam ne ñëpp a ko bokk saa boo ko soxlaa keneen da koy soxla yéen ñi di kilifa yi yéenay seet ci biir soxlaante googu kenn ku ne da ngeen ko ci joxe soxlaam te du yàq soxla moroomam loolu ngeen jëfandikoo ci bis bii moom ngeen sant waa brigade bi moom nga jëfandikoo ci Senelec mboolem service yi nga xëy ñoo ci yow yëpp ci yow lañ dépendre gis nañu ni ñor gu la mbir mi ñor gu la bis bi ñor tax na nga taxaw ci taxawaayu kilifa nee na moom woo na la laataa muy nas dara jokkoo na ak yow wan ne la sa bis ba kat moo dellu si ndax bis bii dañ ci sant sëriñ bi waaye dañ ci siggilaale lii nuru ay institution ci biir dëkk bi moo tax dañ ciy jokkoo kilifa yi laataa mu ciy nas lu mel noonu daa jokkoo ak yow nga ne ma sëriñ bi bés bi xam nañu ko yitte yi bari na lépp luñ ci war a def ngir mu jaar yoon danañ ko santaane nan yoonal rek te nan bindal ni nga ko bëggee andil ma ko su ñëwee ñu saytu ko seet ni mën a nekke ñu doxe ko noonu loolu nag alhamdulilah sëñ bi nee na mi ngi lay gërëm bu baax mi ngi lay xamal ni noonu nga ci taxawe feeñ na lool ci liggéey bii sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal yàlla doole laa kartanal doole laa dimbali gën a yéega say garaat gën a dolli yéwénug liggéey bi sant na la bu baax a baax di sant chef du village sëñ bi nee na mi ngi lay sant imam Moustapha sëñ bi nee na sant na leen baax sant monsieur le maire sant premier adjoint soxna Fatou Dramé soxna Binta Diop sunu doom sëriñ bi nee na sant na leen bu baax préfet daal sëñ bi nee na li ci xol yi mëne su koo génne ak taalibe su bëggee sant ka ko may buntu mën koo sant ba mu mane ko nam ko bëggee daanaka kooku ci biir xolam la ko def loolu da nga ko xam baax kilifa gi sëñ bi neen sant na la bu baax loo xam ni boo ci dugaloon ñàkk jàppandal mu feeñ ca boo ci dugalee jàppandal bu ja feeña war na la koo seedeel sant la ko jërëjëf su préfet jërëjëf sëñ di jël nuyoo bi nabit di ko teg sa loxo nga nuyul ñu njaboot bi nga àndal yëpp nag ñu gën cee ràññee chef de village imam ak kilifa yi nga àndal yëpp ak taalibe yi di beral loxo ab tamit man ak sama adjoint bi di Pape Yoro Sow monsieur le maire bi nga xam ne tey jii new fii mais ñi ko jëmmal mooy ñaari jàmbaar yi jigéen lañ mais wax dëgg yàlla jigéen yu mot góor lañ parce que madame le maire Fatou Dramé ak Binta teewal nañ ko fi te foog naa ne teewal nañ ko fi teewaay bu am solo te fees nañu seen place di leen remercier madame le maire en tout cas bés bi comme ni ngeen ko waxee rek 16e édition la te loolu wane na taxawaay bi ngeen am ci biir Noflaye mais mun nañu wax ci biir Sangalkam commune Sangalkam te taxawaay boobu ñëpp gis nañ ko ñu koy rafetlu tamit jàmm rek ngay dox chef de village bëral na ko léegi kon jàmm jooju gis nañ ko te jàmm jooju donc sang bu tedd bi foog naa ne lépp lu mu doon def ci biir jàmm la muy Xaadimu Rasuul dañu jël bés bi jagleel ko mais aussi jagleel ko jàmm lépp lu mu doon def tànk jéego yu mu def rek jéego boole la jéego jokk mbokk la jéego lislaam la mais aussi jàmm la
kon nag tey ji su ngeen ñëwee tey jii pour dox jàmm at bu na ngeen def ko foog naa ne amul lu dul remercier leen gërëm leen gën leen jàppale parce que ñoo bokk njaboot bi madame la wax na ko ñun administration lañ yor donc ñoo yor lépp lu war yor ci ordre public mais njaboot bi ñu ne yéen ñoo ko bokk te njaboot bi li ngeen ciy def foog naa ne ñun rek ngeen ciy jàppale ñun rek ngeen di jàppale tàggat bi ngeen di tàggat xiir yàlla bi ngeen di xiir yàlla ci yàlla sunu borom ak yonentam foog naa ne loolu ñun ngeen koy defal parce que su jàmm amee rek ñun ñoo koy bokk heure bii daaw ku fàttali ko foog naa ne defuñ ko daaw lu tax lu tax heure bi daaw defuñ ko lu ko waraloon maak yow jokkoo nañ wax dëgg yàlla nga am compréhension parce que dëkk bi yënguutu woon na mais yàlla sunu borom def na ren jàmm delsi na te ñu ngi ñaan nag jàmm jooñu sax law dàkk ci biir Sénégal parce que loolu rek la ñu am tant que fu jàmm amul munoo fa jaamu yàlla balaa ngay jaamu yàlla sunu borom day fekk nga am jàmm foog naa ne te donc jàmm jooju ñuy ñaan ngeen koy ñaan di ci sax ci nag yéen parce que yéen a ngi seen course muy guddi muy bëccëg yéen a ngi course bi di course yi di ñaan foog naa ne jàmm jooju yàlla na sax ba nga xam ne li fi amoon daaw foog naa ne ba defuñu ko gàllankoor ñu ne ñaan yàlla sunu borom mu jóge fii ba faw Sénégal am jàmm njaboot ji am jàmm ñun ñëpp ñu mun a doxal wéyal sunu diine wéyal sunu koom-koom en tout cas ñu ngi lay bëral sunu ziar di la gërëm madame la maire ñu ngi koy gërëm chef de village ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaay bi wax dëgg yàlla toogaayam ci gox bi toogaayam ci tund bi wax dëgg yàlla rafetu nañ ko te wax liggéey bu am solo te du ci boole wax tamit waaw du ci boole wax yéen ñi dëkk moom xam ngeen ko du ci boole wax day def li muy wax def di ko def nag ak sutura di ko def ak efficacité ngir rek yàlla sunu borom ak sang bu tedd bi nga xam ne ñoom moo tax mu ñëw teew fii tey donc ñu ngi lay gërëm di ñaan yàlla sunu borom yàlla dëgëral la yàlla gën la may kattan ba ñu def ko ay ati at ñu fekkee ko ay ati at ba nga xam ne dinañ ko tal fekkee ko di ko dox pour rek yàlla sunu borom aar ñu aar gox bi aar njaboot bi yëpp madame la maire jërëjëf merci beaucoup chef ñu teew ko ñu ngi ñaan yàlla sunu borom ñu teew ko ay ati vraiment merci jërë ngeen jëf. Touba Afia Vision, la scène di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo